bi gannaaw fi mu ñëwee tombe xew-xewu diine yu bari gannaaw déclaration bi nga xam ne Serigne Abdou Karim Mbàkke borom makaarimal axlaa jotoon na ko def tey ji ngir yërëm taalibe yi waaye itam ak jàngoro ji nga xam ne moo di coronavirus nga xam ne dugg na ci réewum Sénégal gannaaw loolee nag Serigne Abdou Karim Mbàkke defaat beneen déclaration bi la yoon nag tey nag mu ngi xam ne ne yaakaar nañu Serigne Touba wóolu ko kon nag jamono ji ziyaar yi mën naa tàmbaliwaat joxewaat na ndigal képp koo xam ne bëgg ngaa ziyaar nga ñëwaat fili ci Ndindi gisanteeg Serigne Abdou Karim Mbàkke. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ci suba defoon naa waxtaan woo xam ne la taxul ma def ko sax waxoon naa ko ndax dama waxoon ne ñi ñëw fii ci mbooloo dañoo takku tey jóge fu ne di dellu fu ne te xew-xew yi nga xam ne moo xew di ay tabat yoo xam ne dañoo wax ne yu gaaw a wàlle la te diis lool moo taxoon ma wax lool waaye dama cee dellu gannaaw ca wax ja ndax xam ne nun taalibe yi sunu yaakaar ci yàlla ak yonente bi dëggale ko sunu yaakaar ci Serigne Touba dafay loo xam ne dara waru ko rax dara waru noo jaaxal ba tax na la ma waxoon ne nit ñi fii ñëw nañu toog ba jëmmi jamono génn naa ci ku bëgg a ñëwal niñ daan ñëwee li ci nekk mooy sunu yaakaar di Cheikh Amadou Bamba dana nu dimbale ci barkeb kii fi nekk di sëñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba jafe-jafe yi ci jàmm rek lay mujj Sëñ Tuubaa ëpp na loolu kon nag loolu rek moo tax ma defaat beneen waxtaan muy bii ku bëgg a ñëw rek ñëwal niñ ko daan defee bu ci dara soppiku maa ngi toog di leen ni ma daan tooge fas yéene jëflanteeg ñoom ni ma ko daan defee rek dara du soppiku ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi ñaanal sëñ Abo mu yàgg fi bu baax a baax a baax noo ngi toog nag di nekk bisu Serigne Fallou bi tey ñaan mu ñëw ak jàmm yàlla ci jàmm li ci nekk mooy kuy ñëw rek li nga xam ne mooy cet gi ñuy wax ak ni ko docteur yi waxee nga sàmmonteeg loolu rek ci am solo waaye ñëw gi moom bu ci kenn am xel ñaar ku nee na nga daan ñëwee ak la newoon ci sa xalaat ba ngay ñëw loola moom na nekk ci yow ba tey rek bu ci dara jóg jërëjëf. kon nag li lëntoon bopp ñëpp léegi leer na Serigne Abdou Karim Mbàkke xam na ne màggalu Kazu Rajab gi mi ngi xaal ñëpp ni ñu ko doon defee waaye itam di gën a soññee ci wàllu cet gi ñu bàyyi ci xel coronavirus bi gannaaw fi mu ñëwee tombe xew-xewu diine yu bari gannaaw déclaration bi nga xam ne Serigne Abdou Karim Mbàkke borom makaarimal axlaa jotoon na ko def tey ji ngir yërëm taalibe yi waaye itam ak jàng